Je
I'm not going to be able to do that.
Gini nengko maka,
ngir bandine di isnirabi chala dem madina dinen ko makka ngir bandine di isnirabi chala dem madina muhammad fanan na ci mu khuntu fanan ci ay dot anda ababakar lu nek nu koy daj mustafa tabal nan ko ci biiru sarwan yohnan ko toke ci wu ko doy ki man ana sobi muhammad rasulullah mustafa tabal nan ko ci biiru sarwan yohnan ko toke ci wu ko doy ki man bisu kérok la yalla wacce saaru nasi bisu kérok la yalla wacce saaru nasi ak fallahe mocce ko khayru nasi bisu kérok la yalla wacce saaru nasi ak fallahe mocce ko khayru nasi bisu kérok la yalla daanil kifer yëkkati l'islam loolu doy na jiital muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah nit ñëpp ci taxaw ca ko magal sayyiduna muhammad muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah ñoom ak mi ku ko bañ yaay dof te kenn mu la fa ñoom ak mi ku ko bañ yaay dof te kenn mu la fa ñol nak mi ku ko bañ yaay dof te kem bu la fat ngay say di say ba tam bi ci tam naar yalla yi la fatta bu baax baax ma la xama ka xama xama sa ñak jot bi ne ñak jot ci jamono mais na bëgg bëgg la nga lu mo marqué nga tol ba yéne dañi moy yéne moy moy mo remendar dama ñu di xel yéne fa vraiment lolu ku mu rew la ko doy nga téléphoné ma jotto ma wax sama sonna ni nga ibrahim ma dama ko soxlo xala jigéen sen négligé rek mu bayyi ba ci eulise nga wo ma ngeen ma dimbal ba yeb ci yow yeb ba yeb yeen bon bon ko bu xam na Allah amul tos ndexer ba ci xam na xam di wax am na ci ci lol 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 yalla yalla saxal yalla may lu bu defal sama antar ni nga xam ni sa li nga xam ni mo gisé jir ni yalla yalla saxal ni sama ma anta nga xamne mu jitté digeen ni ñu ñaan yalla sax ko ci do ci ci baax dam baro lool fi mu ne danaka lepp lu nga xamne matériel la bari ko ci mère depuis bu nga xamne ba légui dara man ko ci bari ko ci mère taxaw taxaw ja depp taxawayu kurel man jaar fu mu agra sama tam ko baal yalla yalla bu defal yalla fi yalla barkel vraiment sama antar le man ne dëram ci santa bu baax baax yalla yalla saxal parce que ngir mo mo dimbe vraiment bañ ko xam ba mu ngi tour ne bi dem samal ke mu ngi kan rek yalla yalla saxal da ko sunu ma di musa ngi yalla yalla saxal sax bo bo le day yepp yalla yalla saxal ak ci di mo ci ndian vraiment bay bo nga nit ci xamul ci ndian mu nit ni fara di wax rek rek ci wax lek ci ndian la mais kam fa do so wo tax mo mu doxal parle bu mu wax ci walu wo mbir mu nit nga xamni dekk bi amul xajalé lor la wala dal yalla sax lay tam cheikh yalla yalla sax mo do fan ñu xamé ni yeb ba bëgg ñep më jex rek roomu na jax ci tuwa ni bu won jexé bu won tuwa ni jaxal saxal bi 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 jaxal yalla yalla sax mo do fan assalamu alaykum wa rahmatullahi diu do wala xéb ko lol ba sun yalla taxal do ni ñaan yalla bay ko fi ci ko ci dara jey muhammad di jaar imam nga xamni sa borom moko fi tam yalla na fi yak ci dara bi sayyidina muhammad di jaram mbollem bo njuri tok yeb kenn ku ne sa wati way wa su digeete yow jox man la ko ngi ci cheikh al khadim su ci a ci yeb ma ko tek ci waxu sayyid ibrahim ni mu joxal nako mbollem ko ci def bi wax deug yalla ci roxal dafa set ndax moy ta lo redi fexel ba bul dut fa ngay yokko ndax kuy gëj fa mu yokko du jub du jubal xam nga ci te dëkk bi ñu suñu yokk kay mo te xaw mu jignal leen di way jignenu jignenu te ah
jeli askor askor bu yokke na wara wax ni yokuna nembor te bi fi dalé ñew batay ñu ngi ak yokuté té askor bu yokke may wax ni yokuna dara wara su doon doli seen gi daal sa ko kon so def cënt gi mo wara bëtt gi yok ku son ci doli kon nak ci bi cënt gi may dama ci duwé sama cënt ba xam ni may yokalé na yok gi yam ci dëkk gi rek yokalé na bu yok ñi ñew ha kon ngi ñaan ci dara ji muhammad suñu borom defal len tawfiq defal len sutura defal len jam ci ibrahim ali wax mo am man ci ndiakhere la bok dëkk bi dama ko fonk lool tax li ci ko diiné li dëkk bu bolo doon den bo xam ni ñu ko wax su ñëwé ba jax sa ñoom do xam ki lu doon ak ki lu doon ak ki lu doon ñepp dañ lay doon man koy wax li gis mo ñi ma defal manam ko dëkk bu mu yi ma yi ku jël kaddu do xam lu mu doon non ni ko sama moy benno ak xol yu and ay xol nak bu ando lu def mo am deug la no ngi ñaan nak ci dereje mustafa aminati ku fi jige yalla ma nga yok ku fi jige yalla ma nga yok da wax ni yok te gi war way yi ma indi rek ci la bok ndax bu ngi dajale jankali senegal yeb ku jankasay ci senegal muy joxe rayo me diko tuddé xassay do man ñi la ko seen ci wa jox Jibril, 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 Jib
مالك في المسايا سافيني عبدي عنيفة الأحمد المحمود يا الله شيخ إبراهيم أبلا كنا بالمكة جاي جمون مزابا الدرجم بالله والخلم مغفوس ثم بيار سيك الأسيم وبالكرش يا الله شيخ إبراهيم وفي توات سنة ما داود جاءني وروحي الله Allah.
Masaril,
Thank you.
Dakarou dem ko la gir ma sax sa di dugu fi lepp
mu ñew sakkari na ko bu fat isa go kërëm mu ne ko isa ala ci do ne ko mu ne ko tak xara di la bëgg ak di jox ak di mu ne ko addi joju de mo la may bu ma jaar sakkari ak miwi na ko bu fat isa go kërëm ni rek loxo ak loxo inna bo cheikh na ci xam ba ko kepp ci jaar li nga bëgg témer rek lam leen na day fa di nga bëgg ak jaar ko Ya Malik al-Mulk, Ya Rahman, Ya Rahim.